أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq wala nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi saidin al-Xudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal ida asbaxa ibnu aadam fa inna al-a'daa kullaha tukaffiru al-lisaan taqul ittaqi llaha fiina fa innama nahnu bik fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna rawahu tirmisi abu saidin al-Xudri yal na yàlla dolli ko ngërëm jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi wax ne ida asbaxa ibnu aadam doomu aadama su xëyee fa inna al a'daa ne naka cëri kullaha yéppam tukaffiru lisaan day liwaayu làmmin xam dañuy toroxlu wàcc ci moom taqul di ko wax naa ittaqillaha fiina nanga ragal yàlla ci nun xam ne cër yépp ñooy jongoru làmmin di ko wax ne nanga ragal yàlla ci nun fa innama nahnu naka nun bik ñi ngi ci yow muy noo ngi taq ci yow ànd ak yow fa in istaqamta soo jubee istaqamna nu jub wa in i'wajajta soo dëngee i'wajajna nu dëng cër yépp kon suñu xëyee dañuy toroxlu ci làmmin wàcc ci moom di ko wax naan ko làmmin na nga ragal yàlla ci nun ndax kat noon noo ngi takku ci yow su fekkee jub nga rek danañu jub su fekkee dëng nga itam danañu dëng mel na kon làmmin saa boo xamee ne borom téena ko nga mucc lépp loo xam ne safaan la rek cër yépp mën nañoo mucc waaye saa boo xamee ne borom téewu ko boyal ko ci li ko neex itam cër yépp mën a daal di tàbbi ci safaan kon daal mbokk yi nu bàyyi xel làmmin téye ko wattu ko lu am solo la ndax wattu ko cër yépp danañ ci mucce waaye ñàkk ko wattu itam cër yépp danañ ci tàbbi safaan na muy tàbbi ci safaan yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh